Bamba war na jam ne leen jaajëf borom Tuuba masani ya anina ba bejode ya fi aladi lam yarone mubarizo wa baydora bi barizo iblezo la yubarizo dunda lam yarane man yadara aw male khadi mara wali yaqud fil ghara rabbi ama lam yujhadi علمني الله العليم مما يخاف من غلو وسبق تبكل منصرفا بسفادي نجد ربي الكريم بكتب ليس gis nañu mbokki taalibe yi ñu xëy bi mooy seen juróom-benn kaamil ñu gis Mbàkke Ball tëj xatmu bi fu waay toll di wax amiin rek jot ndax dañ na li ci maam sota koy doon buñ ne sëñ ji li boo demee ba marché Tilène mu liggéey fa lu mucc ayib yàgg na Colobane di liggéeyal maamam bu tedd bi ci daayira ya yoroon na fa daayira taximan yi jëwriñ Mbay Ndaw mi mën na cee seede bi mu ñëwee parcelle mu xool ni parcelle mel mu yëg ni Serigne Fall dafa war a dund mu xool dem def la ca war ndax buggul woon def mbeddu Serigne Fall bi ëllëg ci biir ka fa nekk di maire jóge fa keneen ñëw du bokk ak moom gis-gis waaye daf ñoo jàngal ñun taalibe yi ni ñu war a doxee ci réew mi ndax Sëñ Touba buñ koy rey dañuy xool ci Cheikh Ibra
ñuy faral di dégg ni Cheikh Ibra fépp sëñ Bamba mos a dëkk bu newee ci wet bi dafa dem jënd titre foncier moom maam Serap Fall ci noble ci set ga ci sell gi mu jàngal Baye Fall yi ni fu sa sëriñ nekk boo newee ci wetam kenn waru laa xool di ko xeeb dafa sëñ Bamba mos a nekk boo demee Ndar ngir dafa sëñ Bamba nekk kër ya fa ne yëpp boo xoolee rek ciy fekk tur Cheikh Ibrahima Fall ak titre foncier bi mu ñëwee Ndakaaru ba ci Lambinaas Diop kër ma Yes Diagne bii palais de la République ku nga xam ne ni Cheikh Ibrahima moom kon Sénégal li fi sëñ Bamba moom bari na ndax Cheikh Ibrahima daan na wax ni bëgg gi mu bëgg sëñ Bamba tax bu ko tuddee doom ndax koo tuddee doom rek yónni ko te kenn du yónni sa kilifa kon Cheikh Ibrahima mat na nga ko topp waaye sëñ Jiil Abdou Fatah mii ba mu defee mbeddu Serigne Fallou bi ci parcelle man de bokk naa ci ñi fay xëy chaque jour boo demee di ko fekk Baye Fall yi teg fa café di jaay di bëggee sëñ Jiili waaye ci njàng gi ñu jàngaloon ci wàllu këyit ba mu koy def dafa dem woo maire ba ci jamono yooyu Mbay Jaay fa nekkoon laaj ko saytu këyit ya ca war ba nga xamante ni sëñ Fallou dañuy wax li sëñ Touba waxoon rek buróom ngalu sànkar te boo defaree sëñ Fallou mbedd nit ñi ñëw ëllëg bëgg cee soppiku te këyit a wóorul bu boobaa moom mii day am taas te bëggut loolu ndax ku ko xool bi mu ñëwee diwaanu Unité 6 bokk na ci njëkk a def joxe ndogu ci parcelle kër Serigne Moutala fekk na ma fa ñëw naa fa ay at te mosuma ko gis bis bi nit ñi tànn ci Ndakaaru muy journée sëñ Fallou ci CICES moom sëñ Jiil Abdou Fatah mi moo koy def ñu bari jàppoon nañ ni li daloon sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ko dal ñu bari jàppoon na ni doomu Serigne Fallou la li ma wax léegi ci biir kàddu mooy la ca maam sa koy doon bu ñëwee teew wane boppam sëñ Abdou Fatah bu ñëwee Ndakaaru kenn du ko jaawale ndax boo xoolee seen jiiri rek xam ni sëñ Abdou Fatah tey nag ñu ngi ci bisu 18 safar sëñ Bamba ci wóolu gi mu wóolu woon boppam ak bëgg ñoo jariña taxoon mu ne ku màggal sama bisu dem gii bàyyil ba dem ba ñëw bi muy waaj di ànd ak tubaab bi xam nañ dina dellu si ngir ñu jariñu moo war loon mu ne ku màggal bisam bii la ca nekk bari na lool ndax bu assuré ñu ne bu ñu màggalee bés bi aj nañu umra nañu siyaare nañu kon daanaka màkka ku ne ñu ngi fay coowee waaye dafa ne bu gan neexee borom du dellu bind na ko ndax sëñ Gana dégg nañ ko mu wax ci koor gi ne sëñ Bamba neexuta miimal ndax fu mu yegg da koo bind te defe naa ne bu ñu dee topp ay bind li sëñ Touba bind rek ci Rasulullah dafa doy 7500 ci li ñu gis loolu amul ku ko def ci àdduna te bi muy dem Serigne Bamba bi muy ànd ak noonu boobu la gëj Touba ba biñ ko fi indiwaat di ko denc tey kon defe naa ni Serigne Touba tukkeem boobu war na noonu jaral suñuy bakkan kon Mbàkke bu ñu negsee ci biir safar dañuy tàllat loxo yi te ñaan la ay kàddu yu soññee di ko Touba waaye ñu mbokki taalibe yi mel ni man te dëgg jub tëddal nga yokk ñuy ñaan rek balay si jërëjëf Maodo comme ni nga ko waxee léegi wax nga daanaka wax nga li am solo wax na ko. fierté ci yow tey gis nañu ndax gis nga boo xamante ni mën naa ne mooy suñu indépendance du Sénégal daanaka sax mooy suñu indépendance bu nit ku ñuul ndax sëñ Tuubaa ginnaaw bi ñu doon xeexal jàll sax lépp waaye daan xeexal li nga xamante ni mooy jàpp ñuy jàpp ñi kon sëñ boo xam ne mën naa ne indépendance ci Afrique yëpp gis nga boo xamante ni jiital waaye rawatina ñi nga xam ne Sénégal waaye rawatina nag ñi nga xamante ni ñooy jaay bi mooy leen sëñ Tuubaa li ñu defal bu yemoon fii sax mu neex. waaw bu yemoon fii sax doy na sax mooy kenn naan bu fi yemoon mu neex. li ñu defal bu yemoon at mi gën a doy na sax. damay faral di wax ni bu ñu ko waxee ne dafa rëy waaye dégg nañ ci Gabon dem nañ bi ne ba Gabon boo waxee ni dara mu bañ danaan su ma ko namee def yàlla na ma yàlla Gabon gi rëy. parce que ndax ñun doonte day rëy waaye jarul ne si Bamba yàlla. waaw xam naa ne bu ñu yàlla de mos nañoo maanaam nekk ne ku kenn xamul. xam nañ ko wax xam nga yàlla dafa bind wax ne waaye xam fu maanaam bind naa lu kenn xamul. sëñ Tuubaa mooy doo ne nit la doo ne yàlla la kon nag ñu kenn xamul dara ndax dégg naa sëñ Mandoumbe mas naa yónni sëñ Mandoumbe ak gaal ngir mu indi ko dégg naa sëñ Mandoumbe ne ci gaal mënut a fexe ba yëkkati dégg naa sëñ soo si ñëw suñu dekk ñëw jël benn baaraam bi yëkkati bi gaal sëñ Mandoumbe ne wallaahi li nit moom sëñ Tuubaa rek mosuma def lu léegi man wallaahi li nit moom mosuma def lu léegi man kon sëñ Tuubaa moom da ngay xam ne maanaam loo kenn xamul la ndax boo ko def nii day jëf na jëf joo xam ne jëfi ne te yàlla moom kenn rek la kon nag te yàlla moo ne bind naa lu kenn xamul kon nag lu kenn xamul loolu man jàpp naa ne mooy sëñ Tuubaa ndax boo xoolee ci jëfam li tàmbalee ba tey jii nii musta jëf yoo xam te ni doomu aadama dana ko jëf ci li mu wax musta wax loo xamante ne bi doomu aadama dana ko ci lu mu bind musta bind loo xamante ne bii doomu aadama ci njabootam ki kan musta am njaboot gu mel ne njabootu sëñ Tuubaa kon nag loolu mooy wane ne ndax ku ci nekk rek yàlla mën na laa defal lii defal la daraja yii waaye
tuuti da nga gis ñim la booleel muy sa njaboot nga gis ñu ca mattadi ñu ca manqué kon nag loolu rek kéemtaan ci sëñ Tuubaa waaye li nga wax ne li ma wax ne lim ñu defal bu fi yemoon sax mu neex dafa wax ne li xutta fii duniyaa ya maa ajalta li suntu fii oxraa ya maa ajalta andi li nga ma ci sama adduna la nga ma kawel dencal nga ma ci sama alaxira la nga ma dig andi nga ma ci sama adduna la ma kawel ba mu koy wax booba moom rek fa ne woon daanaka ñi ko topp sax bëriwul ñu ko yaakaar sax bëriwul te booba lépp jafe lépp jafe lépp manqué waaye booba suñu booba wan na ko lim ko may ci ne ko lépp tey nii lay mujje te ni mu mujj nii ëllëg nu ko raw noonu lay mi ndax moom musul liggéey mukk ngir adduna ñi ko yaakaar yi ñëpp li ñu ko toppee du adduna lu ñu ko toppee waaye ñu ngi ko toppee ëllëg waaye nag dañ la nit ku la dig añ ñu ko wolof yi waxee ku la dig ku la jox ndékki jox laañ bu la diggee bu la rek nga gëm ko faaw mu defal ñu dellu suñu xel muy lim ñu def ni ci adduna li ñu fi gis ni muy xewal yi li ñuy tiitaroog li ñuy béggee lépp faaw ñu gis ko ngir mu dalal suñu xel ngir wane na ni kat lii am na kon ni mu amee nu ko raw moom lay amee ëllëg ji ku faatu gis ko kon nag ñun def daal mooy ñun dañoo war di sant Sëñ Tuubaa rek waruñu ci boole kenn sant Sëñ Tuubaa rek yem ci ndax defal nañu loo xam ne kenn mënuñu koo defal sàkkul nañu maanaam amal nañu loo xamante ni bi kenn mënuñu ko woon a amal kon nag tam li mu wax ne maanaam sunu yonent bi sunu borom bi dafa tànn lim tànn mu tànn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man nag damaa fekk li yonent bi tànn ma tànnaat ca kon jàpp naa ne ñun ñoo gën ñëpp ñun ñoo gën ku dul ñun kon nag ki tax ñu gën ku dul ñun bu ñu goree nañuy tàmbali ci moom di yem ci moom rek li ñu wax naan Sëriñ Tuubaa point rek. war ñuy sax yëkkatiwaat kàddu waaye dañ koy jaajëfalaat rek ndax li sëñ Gana di wax naan ginnaaw film fin kon sëñ Bamba fin. Bamba war naa